asalaamaaleykum Polyglotte House ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di leen dalalal leen ci kër gi bu baax a baax comme niñ koy faral defee saa su nekk rek fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon tey nag li ñuy waxtaane mooy los animales leçon tey bi los animales la tudd los animales soo ko déggee mooy jur gi maanaam les animaux jur gi los animales kon tey leçon bi ci loolu lay aju dinañ ci waxtaan indi ci ay phrase yoo xam ne daanaka yëpp ci yooyu la jëm bu ko defee ñu teewlu ko waaw waaye balaa ñu dugg ci leçon bi tamit comme niñ koy faral di defee saa su nekk rek numéro baa ngi noonu ci écran bi képp koo xam ne jàng espagnol wala anglais yitteel na la boo ñu envoyé message ci numéro boobu rek incha allah dinañ la indil leeral ci inscription yi nan lay demee ak mensualité yi ak njàng mi nu muy demee bu ko defee nga mën a bokk parce que nit ñaa ngi ci jàng nit ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax a baax incha allah kon ñu xamee ko noonu rek waaw jërë ngeen jëf. ¿Le gustan los animales? ¿Le gustan los animales? Le gustan los animales. Gustar mooy neex maanaam dara bu la neexee gustar el verbo gustar eso me gusta lii neex na ma me gusta jugar fútbol maanaam jouer football daf ma neex kon gustar mooy neex. Le gustan los animales mooy ndax jur gi neex na la maanaam ndax ak jur neex na la maanaam ndax bëgg nga ak jur par exemple xam nga am na ñoo xam ne ay yar ak yooyu maanaam da leen a neex maanaam dañoo bëgg jur waaw comme nag boo bëggee laaj nit ki ndax loolu moom bëgg nag jur wala déet ci espagnol nga ne ko le gustan los animales le gustan los animales ndax ak jur neex na la le gustan los animales. ¿Tiene animales? ¿Tiene animales? Tiene tener mooy am dara. Yo tengo un carro man am naa oto. Yo tengo un amigo man am naa xarit. Yo tengo plata man am naa xaalis. Yo tengo man am naa. Tú tienes waaw tú tienes yow am nga xam nga kon tener mooy am boo ne nit ki tiene animales comme mu ngi mel ne bu la neex nga ne ko ndax tienes animales waaye fii dañuy wane respect ki ngay waxal peut-être xamoo ko wala miinoo ko yow moo tax nga koy vouvoyer moo tax nga ne tiene animales ndax am nga jur bu nekk koo xam mën nga ko ne tienes animales kon ñaar yëpp possible na mën naa nekk waaye mu ngi dépendre ci ki ngay waxal moo tax parfois bu ngeen gis ñu daan defar ay verbe di naan leen tú wala usted fii nii usted lay tey usted tiene animales bokkul ak tú tienes animales kon ñu bàyyi ci xel mais ñaar yëpp mën a nekk ndax am nga ak jur. No me gustan mucho los animales. No me gustan mucho los animales. No me gustan mucho los animales. ak jur de neexuma moom lool waaw maanaam ak jur daal neexuma lool maanaam waaw no me gustan gustar comme ni ma leen ko waxee mooy neex no me gusta mooy neexuma no me gustan los animales maanaam ak jur neexuma xam nga ak jur de neexuma man am na ñoo xam ne peut-être maanaam affaire yi jur ak yooyu neexu leen kon du seen kii daal yeneen la ñuy yëngu waaw no me gustan mucho los animales. Los perros son buenos animales de compañía. Los perros son buenos animales de compañía. Los perros ñu bàyyi xel bu baax parce que am na beneen baat boo xam ne perro lay tekki perro mooy mais waaye ci wolof waaye dem naa fa waaye gisuma ko yo fui allá pero no le vi dem naa fa waaye gisuma ko bu dee dafa doon ñaari r perro mooy xaj. Los perros son buenos animales de compañía xaj de jurug wéttal gu baax la maanaam comme ni ngay gisee ni par exemple daanaka ñu si bëri dëkk yi tubaab yooyu dañuy am xaj seen kër di même bu dul kii sax am na dëkk yi àll yeeg yooyu daanaka ñiy sàmm ak yooyu noonu yëpp dañuy am ay xaj si seen kër xam nga am na ñoo xam dañ koy def pour mu leen di wéttali maanaam mu doon seen mascota comme ni ko espagnol di waxee mascota mooy jur goo xam ne comme ab xaj wala muus wala yooyu ngay gis ñuy yar ci seen kër yi maanaam di leen am fu ñuy nekk ak yëpp maanaam yooyu moom lañ tuddee mascota. waaye bu dee ñun par exemple Sénégal daanaka boo ko gisee ab sàmm moo ko yor wala yu demee noonu boo ko defee muy wattu jur geeg yu demee noonu wala garde xam nga loolu daanaka moom lañ koy jëfandikoo bokkul ak yeneen ñi nga xam ne dañ koy yër pour xam nga mooy loolu waaw
los perros son buenos animales de compañía buenos animales maanaam xaj jur la goo xam ne maanaam dafa baax na pour wéttal daal waaw dafa baax pour wéttal jur gu wéttal gu baax la. Él le tiene miedo a los perros. Él le tiene miedo a los perros. Él le tiene miedo a los perros maanaam dafa ragal xaj moom dafa ragal xaj moom. Él le tiene miedo. Él le tiene miedo a los perros maanaam moom dafa ragal miedo mooy ragal tener mooy am maanaam kon bu fekkee ne yow daa am loo xam ne da lay tiital kon da nga koo ragal kon la lay tiital mooy la nga ragal moo tax espagnol fii littéralement boo ko tekkee noonu lay moom daa am lu koy tiital maanaam ci jëm ci wàllum xaj par exemple xaj da koy tiital kon dafa ragal xaj. Él le tiene miedo a los perros. Él le tiene miedo a los perros. Es más fácil ocuparse de un gato. Es más fácil ocuparse de un gato. Es más fácil. moom moo gën a yomb. Ocuparse mooy maanaam toppatoo. Gato mooy muus. maanaam muus moo gën a neex a toppatoo xam nga muus dafa tayal. waaw muus moom daanaka bu lekkee ba kii daanaka fa la lay tëdd di mar boppam ak nelaw yooyu lay def waaw. alors que xaj ma ngay nekk di jéem a foo fu nekk mu dugg fa xam nga bëgg bëre. Es más fácil ocuparse de un gato. Es más fácil ocuparse de un gato. muus moo gën a neex a toppatoo moo gën a yomb a toppatoo sax la ñu war a wax moo gën a yomb a toppatoo fácil más fácil gën a yomb. Monto a caballo. Yo monto a caballo. Yo monto a caballo. Montar mooy comme monter maanaam yéeg montar boo koy jëmale ci wàllu jur mooy war maanaam yo monto a caballo. Caballo mooy fas man damay war fas waaw yo monto a caballo man damay war fas yo monto a caballo. Hay una caballeriza que no está lejos. Caballeriza. Hay una caballeriza que no está lejos. Hay una caballeriza que no está lejos. Hay una caballeriza que no está lejos. Caballeriza da nga gis ne am na baatu caballo par exemple buñ ko continuer caballo si caballo la jógee maanaam mooy foo xam ne dañ fay yar ay fas comme écurie par exemple écurie boo xam ne ay fas fa nekk waaw mooy yu mbëri nag. Hay una caballeriza que no está lejos. am na écurie bu soriwul dara fii maanaam am na écurie boo xam ne soriwul fii ñu nekk nii maanaam fu jege nii rek bu mën nañ faa dem foo xam ne comme ni ma ko waxee caballeriza mooy foo xam ne dañ fay toppatoo ay fas waaw. Hay una caballeriza que no está lejos. Detesto las arañas. Detesto las arañas. Detestar mooy bañ. Detesto mooy dama bañ. Detesto las arañas. Arañas mooy jargoñ. Man dama bañ jargoñ maanaam jargoñ yi nekk ci lënd yeeg yooyu man dama bañ jargoñ. Detesto las arañas am na ñoom ne dañ leen a ragal dañ leen a bañ bëgguñu ko waaw. Detesto las arañas. Detesto el azúcar man bëgguma suukar. Detesto el café man bëgguma café waaw kon detestar mooy bañ. Detesto los mentirosos man bëgguma fenkat xam nga mentiroso mooy koo xam ne dafa mën a kàcc maanaam detesto los mentirosos bëgguma kàccikat. Hay un panal de abejas ahí. Hay un panal de abejas ahí. Hay un panal de abejas ahí. Un panal mooy comme ak tàgg maanaam tàggum yamb moom xaw ma nuñ koy waxee ci wolof maanaam fi yamb yi def noonu mel ne bann yu bu ñu fay denc lem ji fu loolu mooy panal de abejas. Abeja mooy ay ab yamb abejas mooy ay yamb. Hay un panal de abejas ahí. am na tàgguk yamb fee waaw léegi xaw ma nag tàggum yamb nuñ koy waxee ci wolof moo tax ma bind ko noonu mais yaakaar naa tuddul tàgg daal moom fi ñuy def noonu di fa dajale lem jeeg yooyu noonu. Hay un panal de abejas ahí. ¿Qué tipo de animales salvajes hay aquí? ¿Qué tipo de animales salvajes hay aquí? ¿Qué tipo de animales salvajes? Salvaje mooy jur moo loo xam ne dafa àll maanaam loo nekk ci àll lay nekk maanaam xam nga dafa am jur yoo xam ne juri kër la yoo xam ne ci kër lañ leen di yar am yoo xam ne ci àll bi la ñuy nekk xam nga comme lu mel ne gaynde ay segg ay bukkeeg yooyu noonu loolu mooy animal salvajes. Animales salvajes. ¿Qué tipo de animales salvajes hay aquí? Yan rabu àll moo am fii waaw
yan xeetu rabu àll moo am fii ban xeetu rabu àll moo am fii qué tipo de animales salvajes hay aquí par exemple yaa ngi dem ci benn parc wala dara nga bëgg a laaj nga ne comme tey boo demoon parc Hann mën ngaa laajte yan xeetu rabu àll ñoo fa nekk xam nga waaw bu ko defee mën nañ la fii am na gaynde am na bukki am na genre yooyu ay segg am na ay jaan affaire yu demee noonu qué tipo de animales salvajes hay aquí. Debemos tener cuidado con los osos. Debemos tener cuidado con los osos. Debemos tener cuidado con los osos. Deber dañoo war maam deber mooy loo xam ne daf laa war deber un devoir debemos dañoo war tener maanaam am cuidado mooy maanaam ak tey moytu con los osos mooy mbëfër nanu moytu mbëfër yi xam nga mbëfër parfois day làqatu te dañu am doole mën nañoo dëkk Sénégal moom gisu amu fa daanaka yaakaar naa amu fa mais bu dee yenn dëkk yi am na àll yoo xam ne nga dem par exemple génn weekend bi nii dem ci benn fu génn ci dëkk bi noonu dem def weekend wala yi demee noonu parfois boo nekkee yaa ngi ci àll bi yor sa tànt ak yooyu parfois mën nañ laa bett waaw moo tax debemos tener cuidado con los osos mooy mbëfër mën nañoo jekki songo la te ñoo am doole waaw parfois sax da nga am dëkk yoo xam ne dañuy ñëw ba si biir dëkk bi waaw parfois day am debemos tener cuidado con los osos. ¿Escuchas al pájaro? ¿Escuchas al pájaro? Escuchar mooy déglu wala dégg escuchar mais escuchaste ndax dégg nga ma xam nga escuchar déglu dégg xam nga oír tamit mën naa tekki dégg mais fii nii moom escuchar bi nii dégg la fiy tekki dégg escuchar. ¿Escuchas al pájaro? Pájaro mooy am picc ndax yaa ngi dégg picc mi ¿escuchas al pájaro? Peut-être mu ngi sap wala yu demee noonu ¿escuchas al pájaro? Es el ruido del búho. Es el ruido del búho. Búho. Es el ruido. Ruido mooy yëngu maanaam noise maanaam yëngu wala ab sab comme ruido bruit. Es el ruido del búho. Búho nan laa ko mën a waxee xaw ma am xol lañ koy wax ci wolof xaw ma daal man daal damaa wóorul nag wax dëgg yàlla moo tax mais jàppoon naa tur yi daal mais dama ko fàtte mooy en général guddi la ñuy kii mooy tam bopp bi mën a wëndaalu maanaam moom mën naa buy gestu jarul yaram bi du bouger mën naa wëndaal bopp bi 360 degré te bët yi ngand waaw en général guddi parfois sax dañuy wax ci kolo boo déggee guddi gi muy yuuxu xamal ne boo xëyee di nga dégg ñu tàggee kilifa genre yu demee noonu daan naa ko dégg xaw ma na dégg la am déet moom mooy booxoo genre picc la nii yor bët yu rëy te bopp bi mën a wëndaalu quoi bopp bi mën naa tourner ci saa moom yaram wu yëngatu waaw damaa xamul nag ndax xool lañ koy wax ci wolofam de damaa fàtte tur bi daal mais es el ruido del búho en général guddi nga koy dégg muy genre yooyu naar la noonu genre bruit boobu lay def quoi xam nga boobu mooy búho ci espagnol es el ruido del búho mën nga ko dégg guddi am ñu ne la loolu ba kii ba koy def búho bi la. Una jaula de pájaros. Una jaula de pájaros. Una jaula mooy genre kaaf par exemple ak kaaf mooy kaaf una jaula de pájaros kaafu picc una jaula de pájaros una jaula de pájaros kaafu picc una jaula. Alright kon sama gars yi mu ngi noonu kon foofu lañ koy yemale ba beneen yoon rek waaye di leen fàttali ni comme ni nga ko gisee temps yi ñu ngi jéem di def chaque semaine bu dee benn leçon wala ñaari leçon ñu dugal ko boo defee njàng mi mën a continuer ñi nga xam ne ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax moo tax tamit bu fekkee abonné wul woon bi mooy sa première fois nga nekk ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche bi bu ko defee leçon bu ñu dugalati rek nga mën ko gis di partager tamit bu ko defee mu mën a yegg ci ñi nga xam ne jotaguñ ci Polyglot House xamaguñ ne Polyglot House am na parce que am na ñu bëri ñu ngi koy laajte am na ñu bëri tamit ñoo xam ne peut-être bëgg nañ jàng mais amuñu moyens yi wala xamuñu ne Polyglot House existe na kon dañ leen di ñaan rek noonu ngeen mën a jàppe ci liggéey bi comme que ñun tamit suñ côté fii ñu ngi def à chaque fois di jéem a dugal leçon yi ñun tamit dañ leen di ñaan yéen tamit ngeen jàpp ci di partager leçon yi di bu ko defee mu mën a jàll ci nit ñi ku nekk xam ko mën ci jariñu waaw ngeen jariñu ci ñu jariñu ci kon mu ngi noonu jaa ngeen jëf